waa Médina Sabakh maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di ko commencé si maire Saly Mbaye mi nga xam ni mooy symbole parti socialiste ak Ali Mané si arrondissement Médina Sabakh yëpp laa wax waxuma dëkk bi di nuyu responsable yi ma si fekk particulièrement Baram Touré jiite ko di nuyu waa Sàmm Sa Moomel di nuyu nos amis nos camarades de Benno Bokk Yaakaar particulièrement mon frère Omar Gueye ak Amath Touré Visa maa ngi leen nuyu bu baax di kontaan ci seen teewaay maa ngi nuyu suma xarit nuyu naa Sàmm Sa Moomel waaye damay nuyu suma xarit Cheikh Sadibou Ba ñu koy wax Dibeuz di ko jaarale si mon ami Youssoufa Mbaye dama ñëw tey fii indil leen message u Ali Mané message bi nag du waxu politique waxtaan lay def ak yéen si loo xam ne nii seen njëriñu gox la te li may wax nii na mel ni kàddu Ali Mané ngeen di dégg si ay manuma ko wax dige waaye lu jot yomb xaj na bés baa jotagut si loolu leen nekk lu si njëkk mooy balaa maa wax li Ali Mané bëgg a defanteeg waa Sabakh ginnaaw ba ngeen ko investir pour mu jiite conseil départemental bu Nioro danaa bëgg ñu xam Ali Mané lu mu defagum si département bi dama koy tënk rek duma ko détaillé ni ma koy tënkee mooy at bu ne lum néew diggante ngénte gàmmu ak màggal ak yu demee noonu Ali Mané danay joxe 300 millions ci département bi 300 millions laa wax 300 millions lu jëm ci dimbale askan wi rek 300 millions loolu daanaka boo ko xaymaa moo budget conseil départemental bii ñuy xaccoo ñoo yem bon Ali Mané utul conseil départemental pour boppam mais daka ut peut-être pour askan wi jëriñuwaat loolu benn la Ali Mané fii may wax ak yéen andi na fii ci département bi ak ci Sénégal 2 fukki ambulance ak juróom-ñett bu ko juróom-ñeenteel mooy bi may Kaymoor daaw 2 fukki ambulance ak juróom-ñeent loolu réew mi yëpp gis nañ ko Ali Mané yóbbu na juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñett Makka maanaam 98 pour jàngkatu tubaab yi Ali Mané moom laa tënk ay action am lim indi si médicament maanaam ay garab yu ñuy fajoo daanaka toll na si diggante juróom ba fukki tonne si matériel médical indi na fi aussi ay frigo bépp poste de santé am na y compris bu Médina Sabakh Ali Mané moomu moo ne bés bu déggee wiiw conseil départemental nee na ma wax leen ni diggante yoon bi jëm Kër Ayib poste Kër Ayib ba Kër Samba Kouta incha allah daneen ko defar yoonu poste Kër Ayib Kër Samba Kouta loolu nag bu ko waxee war neen kaa gëm ndax d'abord loolu mooy liggéeyam Mama Diadio ngi nii toog ingénieur la si loolu moo defoon étude yi nga xam ne mooy pont wu Jigimar am na beneen pont aussi dans la commune de kii Médina Sabakh Mama Diadio ngi noonu toog donc buñ gañee conseil départemental bi balaa ñuy def dara daneen defar yoon bi nga xam ne moo jëm Kër Ayib ak Kër Samba Kouta donc lu jëm ci financement yi commune yëpp am neen financement bi mu ngi toll ci téeméeri millions jigéen ñu bëri am neen Médina Sabakh ñu Ali Mané cëral na leen 4 millions yoo xam ne dana ko jox jigéenu Médina Sabakh loolu itam nag procédure bi commencé na waaye dafa fekk ne premier woote bi ñu woote woon Médina Sabakh ñi ko jiite woon dafa fekk parewuñ waaye dem neen ba déposer dossier yi incha allah dootu yàgg ñoom ñu jot seen 4 millions ginnaaw loolu Ali Mané tabaski bi passé indi na ci commune bu ne juróomi nag pour ñi nga xam ne seen ginnaaw seen loxo jotul seen ginnaaw
ñu mën a bokk ci fête gi partenariat boobu rek daf ko am ak ñu ñuy wax waa réewu Turquie léegi loolu itam incha allah fête yi nga xam ne feetu jullit yi la mooy fête yi nga xam ne charia nangu na ko bu jotee li mel ni tabaski bu déwénee incha allah bu ñuy fekkee commune Médina Sabakh particulièrement Aynoumane juróomi nag yooyu dana nekk fukki nag waaye turc yooyu daneen fi tabax ay juma daneen équipé ay juma loolu rek du partenaire du Alimane mais ay partenaire ay xaritam yu nekk turc la turki réewu jullit la bu nekk Europe ñooñu ñoo indi woon nag yi fii yooyu daneen ko yokkaat juróom la woon daneen ko def fukk waaye daneen fi tabaxaat ay jàkka daneen fi tabaxaat ay juma Alimane nee na yóbbu woon na ay muqaddam ak ay imam Maroc ñi ziyaare ji Cheikh parce que ren aji Makka amut tolloon neen ci juróom fukki nit waaye ñeent fukki yi ñu ngi ko jëlee woon département Nioro nee na fii ak fan yi néew jigéen ñi aussi daneen dem mi soxna yi ak ajaaratu yeeg ñoom seen yooyu taalibe Cheikh aussi ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh la ñu dem ziyaare ji Cheikh ci Maroc loolu rek xam naa ni dama koy siwal rek waaye man duma ci dara waaye ki ci njëkk mooy Adja Sali Mbaye mooy jiite délégation ba te moo ci njëkk ndax mooy symbole bi fii ci Médina Sabakh nit rek ku nekk dañ laa war a xamee sa nitu démb lu ñuy def ci moom leen koy commencé ci moom lay yem ginnaaw loolu ma wax leen ni Alimane accepté na seen candidature bu ngeen ko proposé donc il est candidat pour le conseil départemental Alimane nee na d'accord na nangu na nekk candidat wu section Médina Sabakh ak les amis de Alimane ak waa Sàmm Sa Moomel ak le Benno de Médina Sabakh pour nekk seen candidat pour le conseil départemental waaye Alimane daa mënewul wax dafa bëgg bii ñëwaat fii mu defaat ndaje moo xam ne dëkk par dëkk lay def dana indi ay ambulance fépp foo xam ne loolu jàngoro la fa manqué ambulance loolu xam leen ne mauvais souvenir la mooy lu ñuy fàtte balaa élection yi jot incha allah te fii ak fan yi néew Alimane dana ñëw dana ànd ak ay bagages yu bari tasaare ko ci département bi da den dem ci dëkk yu bari parce que xalangu dajut suuf waaye nag mën ngaa xalangu lu bari incha allahu rabbi Thank you.